asalaamaaleykum. ana waa kër gi. Modou. na papa. Kaay. papa. Modou bu ma daaj. papa daa jëm mag. papa bagage yi gis nga de. tegal nii. bismillah. an sa yaay. yaay booy. wuyul papa. ñaareel. an sama ñaareel bi. waaw njëriñ maa ngi nii. xaritu jëkkëram waay. yaay lay la laa. te sa place. ñetteel. waaw dafa leer maa ngi nii toog. waaw. yaay lay la laa. nee alhamdulilah. alhamdulilah. lu xew. yàlla ñëw na. alhamdulilah. tey moom daf client yi dañoo bari dama liggéey bi dafa dox. waaw. damaa jaar bu ñu sant yàlla boutique sama xel nekk ci yéen. mu ne xaama defaral leen yu baax yi. awo bii moom yaay borom maa la ko tànnal. merci. yaag ñaareel nag yéen ak étos. aywaay. 4 mètres la 4 mètres. macha allah jërëjëf Ndiaye. ñetteel. waaw dafa leer. bii moom maa la ko tànnal xam naa ne yow lay jot. 2 mètres ak ngoog. ay nijaay. ku ma yem nga. ah yaa ngi jóg ci 4 mètres. jóg ci 4 mètres di ma jox 2 mètres pour lan loolu. ay jabar boo leen yoree dañ leen di yemale. ah loolu nga bëgg ma yemale. waaw. xaaral léegi ma ñëw naa leen yemale ba mu doy. daal yi moom daal aawo la. fa niroog moom sax. merci. daal ñaareel. pointure 40 yaag aawo yéen a niroo. man daal bëgg naa lii moom ñaareel rek macha allah kontaan naa. ñetteel sa dàll ngoog 40. waa nijaay nag. lu xew. yow maa ngi wax nga jox ma 2 mètres noppeegu ma nga jox ma dàllal pointure 40. xam nga lu ma lay yëgal bu ma sonal. man 29 lay sol. soo paree nga dem nga yóbbu ko ñu wàññil la ko wala nga sol ko noonu. fa laa yem nag bugguma wax. Modou. non papa. am yi rafet na de. pour yow la de. waaw waaw. waaye papa ana xar bi. xar baa ngi si buntu kër bi après nga yéegal ko fàtte naa leen ko wax. bii kuy. ah dugg na rek. bii moom. waaw suñu tabaski nar naa neex. pour man la. sama. baa kontaan ngeen. waaw kay. tey tabaski bii moom. yow nar naa ku neex. aaye tey. maa ay. waaw. ndànk ndànk. yéen mos ngeen a ay si alal ba. ndànk. ñeenti junni ngi man nii. maa ay. ci loxo aaw laa ko teg. après ngeen togg ngeen booloo ngeen toggal ma poulet koko bu saf saf bu mu am diwtiir bu bari la. ok waa nijaay. naam. poulet cook ak diwtiir boo ko gisee. daa amul. non. ma ne ki traiteur ñoo ma ko andil poulet koko bu am diwtiir su ci amul ngeen defaral ma ko noonu. waaw naa jënd diwtiir bu doy. ay la laaw ñoo ngi nii yow nga sàcc samay bagage ngay wax ngay séddale. waaw wala ci dalal dalal. waa mbaa jàmm. lan la. seen nijaay bi sàcc la kii sàcc la. bi ma jëlee sant yàlla boutique fekk ma jënd samay bassin ak samay dàll yi baax jaar dara ba jënd sama kuy bu baax ma dem di wuy téléphone ñëw fekk mu dem. sama bagage laa bëgg ngeen jox ma ko lépp. Modou génneel kii kër. naa pil. na toog dama nga toog. toogal yow. toogal. gaawal. sonn si dara. ay nijaay yow kenn yabuñu yaa ñu yab yow nijaay nan la sa xol mën a atténuer nit ki jënd ay bagages am pour ay njabootam nga indil ñu ko duñu ko jox loo xam ne lewul. sànq bi nga ñëwee ma ne nijaay lu mu indi nii. non man bett nga ma. sama yaram bi dafa yëgoon. waa non bett nga ma man. kii suma jëkkër la nañ ko suturaal. soxna si ñu ngi baaluwaat. am say bagage. jël say bagage nga dem. ay man bii gàcce sànq ñu koy waxee. bu ñu doon suñu jëkkër ji de jël say bagage te nga dem. ah kii kat mu ngi ko def jar na ko. xoolal. léegi poulet koko bi nag. tëggal sa gémmiñ. may wax mën naa poulet koko. poulet koko de du fi poulet wee tey. bu dee ñun ak ñun la rek doppule ko ko. papa tabaski du farata sunna la te yàlla tegul kenn du mu mënut te maa ngi lay ñaan lépp loo ñu mën a dundalee na doon rek lu lew ngir yàlla war a suul yi maa la ko ñaan. bëggoon ngeen tabaski bu neex rek. gàcce dina ma rey. sunu gaal gii jàmm rek moo koy joow. na mag ñi yërëm xale yi déggal mag ñi. Let's behave ourselves so that we can be one. إذا تحبينا بعد لازم نتساعد بعد. Rispetta i miei diritti, per favore. Per quanto ragazze, noi dovremmo sapere i nostri doveri. bu ñu xastante waay nañu wóoluwante. lépp ñëpp lu ne ku ne nga sax nañ ñaan jàmm
ndax jàmm si la lépp xaj. lépp lu ñuy xëccoo soo seetee ba si biir ñoo ko ëppi valeur. kon boog nañu xoolaat suñuy bopp.